alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsani ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. maa ngi tàmbalee fi sëriñ bi tàmbalee maa ngi nuyu Cheikh Baye Wade léegi Sidi Arab sama mag sama xarit daf ne ma góor a ngi goo xam ne boo ko gisee rek gis nga sëriñ Aliou te loolu sant yàlla la boo xam ne dañ koy wax rek waxuñ ko pour kenn waaye dañ koy wax pour sant yàlla ndax bu la yàlla mayee teraanga da nga koy sant la yàlla mayee waajur woo xam ne wala kilifa woo xam ne ku ko jox sa bopp mu defar la defar goo xam ne foo dem ñu xam ne defaru nga loolu sa tiitër la. Tey nag dama bëggoon a waxtaan kala aada waxtaan boo xam ne bëgguma mu gudd. Cheikh Mouhamed Chefi mi sama mag la sama xarit la te digg naa ko ne ko waxtaan wi dama koy tënk ci ñaar fukki minutes bu fekkee mën naa am yàlla ñu ci yàlla dimbale. waaye li tax ma koy tàmbalee mooy su fekkee dañoo gàttal waxtaan wi nga xam ne moo fi dajale nit ñi muy conférence bi kon liñ ci war a déggee mooy ñi war a jël kàddu gannaaw waxtaan woowu suñ ko guddalaatee kon li taxoon ñuy gàttal conférence bi dootu amati njëriñ. loolu moom maa ngi koy ñaan ñëpp ku war a jël parole na jël parole waaye kuñ ci jox parole daal na ko jéem a tënk pour may kilifa yi ñu mën a dem préparer ci. Seydi Arabi tey dama bëggoon waxtaan comme ni ma ko tàmbalee xale yi di jàngandoor ak ñoom di leen xiir ci maanaam bàyyi nim jëlee woon léppam def ko alquran ci jàng ko ci jàngu barkeelu waaye ci jàngu ko jàngu settantal ko pour jéem a génnee xam-xam yi nga xam ne moom moo ci nekk. fii nag moom jàng fi alxuraan du fi tumuranke parce que xale yu ndaw yi sax buñ xëyee mënuñoo ñàkk jàng alxuraan ñëpp dañuy wàccee kaamil ñi gën a néew mooy ñi koy wàccee par semaine sama maas gu tayal gi mais am na ñu koy wàccee ci lu gën a bari loolu. waaye nag tamit xale yi nga xam ne ñooy ëllëg war nañ cee boole gën di gëstu alxuraan parce que dëgg-dëgg alxuraan rek mooy xam-xam beneen xam-xam bu mu mënti doon rek. leeralal la alquran ak jàngal la ko xamal la ko rek moo ko tax a jóg même sunna sax jàngal la alquran moo ko tax a jóg kon alquran moom mooy asaas bi nga xam ne dëgg-dëgg ku dem ba mën di ci tibbee di leerloo ji feneen bu boobaa sa xam-xam dana taxaw. tey nag damaa bëggoon a waxtaan woo xam ne comme kala aada dama ko jëlee ci alquran waaye jëlee gi ci alquran yi tamit mooy dama koy tënk ci. qissa yonentu yàlla Moussa alayhi salaam ak Xadir ma jël ci rek ñetti point yi nga xam ne bi muy firil Xadir bi firil yonentu yàlla Moussa lim mënta dégg ci la ñetti point yooyu la tudd ñetti point yooyu rek laay jéem a tudd am njàngat yoo xam ne am naa ko ci bu ko defee ñu bokk ko su jubee ñun ñëpp ñu xam ne jub na su jubu di tamit ñu xam ne yoonu gëstu la boo xam ne dañ koy ubbi rek pour gëstu wala bu xatee yi tamit ñu yaatal ko. yonent yàlla Moussa ak yonent yàlla ak Xadir lan mooy seen xissa ci tënk mooy yonent yàlla Moussa yàlla daf koo tànn di ko yëkkati ba ne ko istanaatuka li nafsi yow man maa la defar waaye uniquement pour moi amoo kenn amul cër ci yow amoo cër ci kenn man maa la fabriqué. appareil la boo xam ne maa ko fabriqué defar ko mais appareil personnel la man maa ko moom pour man rek la utilisation personnelle kooku xam nga màgg na mu bokk ci juróomi yonent yi nga xam ne ñooy ulul azmi ñooy sangi yonent yëpp muy kalimullaahi moom mooy ki nga xam ne yàlla su buggee waxtaan
ak mbindeef yi moom daf ko taamu woon su yàlla nammee waxtaan comme ku bugg a am xarit boo waxtaanat moom xarit yàlla la boo xam ne yàlla bu buggee waxtaan moom dafay waxtaan ak moom kon kooku maqaamaam rëy na waaye maqaama bu rëy boobu tax na benn bés taalibe bi dafay xër bu ma tuddee foofu rek da ngeen xam li tax ma tànn yooyu taalibe bi dafay xër yonent yàlla Moussa di joxe xam-xam ba mu yéeme am ci taalibe yi ku ne ko ndax yow xam nga ku la ëpp xam-xam tey ci kaw suuf mu ne ko mukk xaw ma ko waxut amut sax waaye xaw ma ko la wax waaye xaw ma ko googu jural na ko beneen dug delluwaat école dafa mel ni ku demoon ba jàng ba am diplôme nga ñëw di def jotaay wax ba pare ñu ne la yow da ngaa war a delluwaat école jàngiyaat ñu yóbbuwaat ko école waaye ci beneen école bi mooy ban yàlla nga koy jàngal ne ko xam-xamu yàlla amut fu mu yem kon bul jàpp ne ixaata nga ko wala léem nga ko léegi nag kaay ma jox la ci benn misaal mooy dama lay booleeg abdun min ibadina danaa la booleeg benn jaam boo xam ne kenn la ci sama jaam yi te maa ngi ci am lim bu bëree boo xam ne man rek maa ko xam wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu kooku kenn la ci waaye boo dajeeg moom dana la jommal dana la wax ci xam-xam loo xam ne xam-xamu yàlla loo xam ne mosoo ko dégg mosoo ko gis yow mi nga xam ne yaay yónent waaye foofu sax danaa gaawantu keroog wax naa ko ci kanam ci conférence bi ma doon def kër Baye Wade Cheikh Baye Wade ma ne bu fekkee ne yónent nga yow yaay jëmmi shariatu ci sa jamono maanaam shariatu ci jamono yónent yàlla Moussa mooy jëmmi shariatu ci jamono jooju xam nga jëmmi shariatu moom bu jógee dem di jàngi ci keneen jàngut shariatu wala du dëgg jëmmi shariatu su jógee dem di am keneen ku muy jàngi leneen lay jàngi waaye jàngut shariatu kon ñi nga xam ne dañoo foog ne xam-xam bi zahir rek la jàng ko rek wala lëlëlël rek foog ne foofu la yem ñi ngi nax seen bopp kon yonent yàlla Moussa lu mu doon jàngi parce que moom mooy jëmmi shariatu ci jamono waaye ba mu demee ne ko damaa bëgg a ànd ak yow hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan yow jëmmi shariatu dem ci beneen borom xam-xam ne ko damaa bëggoo jël ci yow xam-xam mais xam-xam bii may jël ci yow daf may jubal nga laaj ma ne ma xanaa yonent yàlla Moussa dafa jubutoon moom ba pare wala jubam dafa matutoon wala shariatu bii nii dafa mënta jubal nit mais loolu ci ngay déggee ne shariatu balaa muy mat nga boole koog baatin balaa muy mat nga boole koog zahir yonent yàlla Moussa dem wax ak moom du ma ko guddal parce que li ma joxe woon sax léegi tey mu jeex waaye bi muy nettali daf ne bi mu koy leeralal daf ne ko fa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin ghasba man dañoo dugg ci gaal gi ñoom ñëpp ñu nekk ci biir gaal gi ñu dem ba gaal gi nekk ci digg ndox mi man loolu xam nga kañ laa ko xam Cheikh Seydi Arabi bañ demee Caire jugee Caire war a dem Égypte te dugg ci bato bi di daw ñetti fan buñ dawee fan lëmm ba ci ñaari fan ma sob lu génn ba ci kaw ba jàkkaarloog océan bi yëg ne bato bi dawagum na ñaari fan des na benn fan mu daw doo gis lenn lu dul ndox ci ngay xam ne dëgg géej mënoo xam reyaayam ci kaw ñu di la ko nettali rek wala ñu di la ko filmer waaw géej gu mel noonu ñu dem ba dugg ci ba nekk ci digg ndox mi mu jékki-jékki moom Xadir dénk bi nga xam ne bant bi nga xam ne moo maanaam dénk bi nga xam ne moom moo yore gaal gi mu dajji ko ñu jàkkaarloog ndox mi xam nga loolu ci misaal bu yomb rek dafay mel ni ñuy dawal oto bi di daw ba 120 am ko ubbi buntu oto bi te yow yaa féetee ci buntu oto bi loo koy wax da nga maa bëgg a rey amul du werante jarul sax da nga maa bëgg a rey moom xanaa da nga koy song rek bu oto bi wàccee mu ne ko te joxoon na ko condition ne ko loo gis lu mënti doon bul ko werante xanaa kon taalibe yi war nañ cee jàngee ne nañ bàyyi wax ju bëri ji ñuy wax xalifa bi dafa warutoon a dem kër diw waru daba kii lu tax mu fay dem waa ji nangam ak nangam buñ jàngoon lii
boo nangoo ne kii mooy sa xalifa moo la ëpp xam-xam moo la ëpp gis-gis te man maa ngi gis waxi baay boo xam ne wax bu rëy la mu ne nit ki su jiite woon mbooloo te sax te amut xam-xam wala ëpput mbooloo mi mbóot yàlla ci kaw mbaaxam ak buggu mbooloo mi buggu njëriñ ji mu jiite mbooloo mi dafay jël ci xam-xamu kii jël ci njàmbaaru kii jël ci leeru kii boolanteel ko jox ko pour mu mën a jiite mbooloo mi kon nga déggee ci ne ki la jiite waroo fee nekk naan ko nangam te loolu la ñuy njëkk a jàngee ci yonentu yàlla Moussa kii bi ko waa ji jox ne ko bul ma laaj mais bi mu defee loolu mu ne ko waaw lii moom xanaa nag moom bokkut ak liñ doon wax ne buñ ko laaj parce que lii moom leer na yow da nga ñoo bëgg a rey waaye Baye nee na ñàkk a xam dafay feeñ ci lu ne parce que yi tamit dajji gaal gi ci biir ndox mi garaaw na waaye comme dajji na gaal gi te ndox mi fekk sewu leen war ngaa xam ne kii li muy def xam na ko kon wala waaye doomi adama moo mënta muñ werante dajji na gaal gi te suuxuñ ndox mi ñëwut kon lu werante bi lu muy doonati mais doomi adama moo tàmm werante waxuma nag loolu waaye damay wax moom ba mu koy leeral mu ne ko waaye man li tax ma def ko waxut bàyyi na karaama ji moom tuddut karaama ji de loolu tamit beneen dars la daf ko ne rek li tax ma def ko mooy ne gaal googu ay miskin ñoo ko moomoon di ci liggéey ci la seen dundi njaboot di génn bàyyi leen xel ci baat yi may wax ci la seen lépp aju ci seen wàllu àddina waaye dafa am buur bu saay-saay boo xam ne dafa soxla woon ay gaal te gis ne li gën a gaaw mooy comme baadoolo yaa ngi am ay gaal ku ñëw ci tefes gi indi gaal gu mucc ayib rek mu nangu Xadir yàlla xamal na ko mu dajji gaal gi ñu gis ko foog ne gaal gu bon la ñu bàyyee ko miskin yi waaw seetlu nag wax ji maanaam ay miskin yoo xam ne dañu nekk di liggéey lii di seen dund mooy seen yaakaar moom lañ am njaboot yàlla ci kaw moom mi nga xam ne moo bind nit ñi jox kii alal joxut kii alal ndekete ku yàlla ñàkk a jox alal ju bëri bul jàmbat parce que mun na am sa miskin googu ci la la yërëmee kon nga déggee ci ne yàlla dana yebal jaamu yàlla boo xam ne dafay taxawaayu yërmande yàlla gi te li ko tax a jug rek mooy yàlla jaarale ci moom yërmande gi nga xam ne moom la nar a yërëm néew ci doole yi fi ne nii nag jamono ji kuy wax nit ne ko boo ñàkkee muñal wala boo bëriwut xaalis muñal dafay foog ne da nga koy saboté waaye nag su fekkee ne ki koy wax moom it amul xaalis war ngaa xam ne saboté wala xanaa boppam lay saboté ko waaye loolu benn leçon la muy noonu mu tëb loolu ne ko wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashiina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufran fa aradna ay yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhman mu ne ko waaye beneen yoon dañoo dox ba mu yàgg ñoom ñaar bi ñu àndee ñu dajeek benn ay xale yuy fo xale yi daw Xadir yóotu ci benn xale rek xale boo xam ne mi ngi ci digg ndawam rafet lool matagut a def bàkkaar mu yóotu ko rek ne ko téppi rendi mu ne ko bii nag de moo gën a garaw na xale boo xam ne xale bu ndaw la defut bàkkaar defut dara nga fekk ko muy foog ay xale nga jàpp ko rendi ko mu ne ko waxoon naa la ne mënoo borom xam-xamu zahir yi mënuñoo bàyyi werante sànq ci gaal gi rek li fa xew waroon na laa xamal ne kii am na lu koy defloo waaye terewut yaa ngi werante foofu yi tamit nëbbu na wax ja dafa tëb rek dem ne ko fa kaana abawaahu mu'minayni xale boobu li tax ma rey ko mooy baayam ak yaayam ay jullit lañu woon xam nga wax ji dafa xaw a tumuraanke ci commencement bi ay baayam ak yaayam ay jullit lañ jullit yu xóot ak njullit lañ ñu gëm yàlla lool waaye nag buggu xale bi ak neex gum neex ci seen xol ak sori gum sori ci seen xol yàlla xamal Xadir ne ko xale bii du binduma ko pour mu nekk jullit ab xéeféer la nar a nekk te bugg gi ko bu yaayam ak baayam buggu dana tax ëllëg baayam ak yaayam danañ ko topp ci lu neexut yàlla kon dana leen xéeféerloo mu ne kon looloo tax ma rey ko balaa muy xéeféerloo ay baayam balaa ñuy dugg sax ci détail yu maanaam comme li Baye wax ne ci shariatu xam ne kii di xéeféer lay doon wala dafay xéeféerloo baayam du tax nga am sañ-sañu rey ko loolu beneen mbir la waaye loolu man boobu moom dama ci tàlli taxaw léegi ne li ma ci déggee mooy doomi kilifa yi doomi wàllu yi doomi nit ñu baax ñi nañ def attention ci seen bopp
parce que aaya bi li mu wax mooy doom ji dafa naroona dafa nekk ci xolu baayam ak yaayam te ay baayam ak yaayam nit ñu baax lañ yàlla ne ko comme yow naroo topp sa yooni baay naroo mel ni sa baay te mën naa am nga jax-jaxal sa xolu baay xaale ma rey la léegi balaa ngay doo mag xanaa li ma ci bëgg a déggee ñeme ma ko wax waaye yéen ñëpp war ngeen ko dégg mooy ne doo bi borom nit ñu baax ñi nañ moytandiku gën a jublu ci mbaax gën a xeeñtu mbaax gën a taxaw seen taxawaayu baay parce que su fekkee ne ñàkk nara mel ni sa baay mën naa tax yàlla jëlee la fi pour boo àggee boo nekkee mag bul yàq sa deru baay ah loolu yàlla ko wax de man waxuma ko de dégg de waaye lii firi loolu mu ne fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhman yàlla dafa namm bu ko rayee rayut ko rek pour toroxal ay waajuram waaye daf leen a bëgg a indil keneen koo xam ne dëgg-dëgg moom bu ñëwee dana nekk nit ku baax dana jaar ci yoonu baayam nga déggee ci ne doom bu jaaree ci yoonu baayam dëgg-dëgg dafay am kaaraange dafay am jege yàlla dafay am yàlla taxawu ko ci lu ne te beneen point bu mujj bi moo koy leeral mu ne wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma faaltuhu an amri mu ne ko ànd nañ man ak yow ñu dem ba ci benn dëkk ñu guddee fa bañ ñaanee waa dëkk bi ne leen may leen ñu reer ñu ne reer amu fi fuñ fanaan ñu ne fanaan waxi noppi xanaa ngeen fanaan ci mbedd mi mais ñun amuñ fuñ fanaan amu leen fuñ fanaan amu leen luñ lekk ñu ne waaw yonent yàlla Moussa yonent bi yàlla fanaan ci mbedd mi ak wàllu yàlla boobu yàlla booleel ko pour mu tarbiye ko ñoom ñaar ñu fanaan ci mbedd mi ñu jékki-jékki am benn taax moo xam ne benn jidaar boo xam ne taax lañ ko mën a misaale waaw tappaat buy bugg a daanu te waa dëkk bi amuñ xam-xam ci jubbanti tappaat boobu yontu yàlla Moussa ñëw jubbanti ko mu ne ko bii de moom du werante waaye nag xanaa comme nit lañ ñoo xam ne dañoo naya nay ba mënuñoo joxe reer xat ba mënuñoo joxe néeg bu gan fanaan nga defaral leen loo xam ne mënuñ koo defar xanaa waroon nañ leen mën a fayeeku loo xam ne moom buñ ko amee mën caa jënd reer mu ne ko haza firaqu bayni wa bayni kaay ñu tàggoo parce que nag charte bi ñu amoon mooy doo werante baal naa la benn yoon baal naa la ñaari yoon ñetti yoon duma la mën a baal nañ tàggoo yóbbal mu ne ko waaye déglu leen nag ma kentee sensu wax ji ak mu laxasu li ma bëgg a wax yépp mi ngi tënku ci parce que ñaar yu njëkk yépp bii moo koy leeral mu ne ko taax moomu ak tappaat boobu nga xam ne yow comprendre loo lan moo tax ñu lebal ma loolu ma fayee leen loolu dafa fekk ne ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ ñoo ko moom taxawal tuuti nga déggee ci ne alali jirim lu garaaw la noonu la ko yàlla di sàmmee ci ba yebal ay wàllu yàllam yoo xam ne mission bi ñu am jamono boobu mooy sàmmal jirim bi kiyam maa ngi gis benn borom xam-xam benn wàllu yàlla bu bind mu ne moom dafa am lu mu seetlu ci alquran daf doon bind kaamil ci loxoom mu ne bind na ay kaamil yu bëri waaye lenn la seetlu ci kaamil bi mu doon bind karaama ju ko ci yàlla may mu ne maalal yëttiimi heure bu bindee ba pare xam nga comme daa lañ doon bindee ci bees bi ni weñ yi danañ ci nekk di naan mu ne waaye moom bu bindee ba teg ko weñ yi bu ñu naan ba agsi ci maalal yëttiimi dañ koy teggi duñ ci naan te moom seetlu na ko ba kaamil bi pare loolu dafay wane ne yàlla li mu wax nii mu ne li tax mu yónni ci yàlla Moussa mu dox bu métti boobu yëpp ànd ak Xadir fanaan ci mbedd mi lépp ndekete li ko taxaw na jug lépp mooy jubbanti jidaar boobu nga xam ne su daanu woon duñ xamati fu alal ji nekk waaye kii def tamit yàlla la di yàlla mi nga xam ne moom moo xam lu ne fu mu nekk moo xam ki mu koy xamal yàlla soxlawut repère fu muy repéré wu pour xam ne lii la kon yàlla mënoon naa bàyyi rek ba xam ko jot rek mu xamal ko xale yi mu ne déedéet dafa yebal waaye gis nga fi mu ko jaaree la yépp nga xam ne mbiri yàlla noonu la waaye tabax boobu mu taxaw yi tamit mel ni moom mooy tax ñu xam fu xaalis bi nekk
xaalis moo nekk ci ron xaalis bi dañ koo suul kon baatin la mu taxawal fa jidaar boo xam ne tappaat boobu mooy tax mu xam ko loolu da nga ci déggee ne zahir ak baatin mënuñoo tàggoo ku amut zahir mënoo am baatin ku amut baatin mënoo doo am ku amut baatin moom kenn waxu la xëy na zahiru kese mën nga koo am waaye zahir baatin bu amut zahir mënta am fen dama ko daan misaalal xale yi bi ma leen di jàngal bi ma leen di defal université di leen defal ay conférence man leen yéen comme ay universitaire ngeen xaar leen ma jox leen misaal bu yomb gis nga fi mu ne nii ñun ñëpp a ngi toog nii jàkkaarloo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi yeeg yaay yeeg nijaay yi dara xewul léegi nañ sikkar tuuti rek nga ne da ngaa xaal summi mbaxana mi sànni ñu ne déedéet nga summi dara ji sàmmi yóotu tubéy ji ki la gën a bugg moo lay njëkk a yeew su la sottee ndox bu senn ba sonn wax lu nekk nga bañ léegi mu yóbbu la dalal xel lu tax parce que baatin bi nga bëgg a génne warta génne waaw ñun suñ baatin yi sax buñ ko bëggee génnee noonu la ñuy def ak ñi ko bëgg a génnee baatinu yàlla bi nga bëgg koo génnee foofu luy xew dégg de kon yàlla lu man foofu dégg-dégg boobu mu ne wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha wax jàngi noonu nag mu ne tappaat boobu li taxoon ñu bañ mu daanu parce que dafa am ndàmbu dafa am trésor bu nekk ci ronam boo xam ne dañ ko faa denc te ki ko fa denc ay sëtam ñu ngi ci kaw suuf du ay doomam de man dégg naa ci Serigne Aliou Cissé mu koy jàngat mu ne ñooñu nga xam ne seen maam lañ wax ne moo baaxoon mu ne du sax seen maam direct waaye seen juróom-ñaareeli maam la am na sax ñuy wax juróom-ñeenteeli maam yàlla di la dencal teraanga waxuma teraangay baatin xam-xamu baatin loolu luñ xam la leer luñ xam la waaye alali àddina bii sax yàlla di la ko dencal ngir sa baaxu maam ba ci sa juróom-ñaareeli maam yaakaar naa ne ñëpp loolu mu ne ko wa kaana abuhuma saaliha te loolu yëpp defuma ko lu may ndaxte seen baay dafa baaxoon seen maam dafa baaxoon ku sa maam baax sa baay baax xam nga dëgg-dëgg ñun am na lu bari ñoo ci dugal suñu bopp bàyyi wax nañu ko mu leer ne nit gënta ñàkk fayda koo xam ne dañ la am loo xam dañ la koo gàcc ne la lii yow la war am loo xam ne dañ la koo warlul te kii la ko warlul moo man lu ne boo xëyee rek bàyyi liñ la gàcc nekk ci liñ la warlul di ko lijjanti rek xam nga ñun ñëpp suñu àndoon delluwaat ci xam-xam comme ni ko sëriñ bi waxee di ittewoo xam-xam di ko tasaare di ni ko Baye waxee ñi sikkarkat yi nekk ci dugub ñi nga xam ne wàllu baati nekk ci jumaa ji ña ngay sikkar ña ngay dem ci ruyu baat yi ña ngay dem ci nangam mais ñi am fuhum di ko génnee di ko déggal ñu nekk ci loolu. benn jour dama wax ak Cheikh Bassirou Cissé ma ne ko waaw man dafa am aaya boo xam ne xanaa moom dafa activé tout fi mu ne mu ne ma ban aaya la mu ne ko walaw annahum aqaamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim min tahti arjulihim mu ne suñ nekkoon ci liñ nekk kon wërsëg moom moo ñuy dàqee di jógee ci asamaan ak suuf mu ne ma mi ngi dof mi ngi actif ba léegi de nit ñee dem dayo rek dem dayo moom nit a ànd dégg de mu ne wa kaana abuhuma saaliha mu ne fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma yàlla mu ne seen mbaaxu baay googu moo tax li nga xam ne xale du ko yor mu dénk ko ay mag ñooñu yoral leen ko bañ agsi ba yor ko foofu danaa fi taxaw wax gaa yi nga xam ne dañuy am sëriñ boo xam ne mi ngi dund jamono ji ñu bugg a wax ne moom ci xam yàlla moom moo ci raw ñëpp ku jaarul ci moom xamoo yàlla kon maa ngi leen di laaj ñi ko téyeloon xam yàlla gi ba mu agsi ci ñoom ñooñu lan lañ kon maa ngi laaj ñi nga xam ne ñooy sonal sëriñ si di coow rek wélelelelelelel nangam ak nangam ñoom bërki démb lañ fi soog a ñëw bi ñu fi ñëwee léegi amagut téeméeri at te yaakaar naa ne l'islam fi mu ne mi ngi fii bëgg a am ñaata at waaw ëpp nañ ñeenti téeméeri at bay dugg ci juróomi téeméeri at te ñoom biñ fi ñëwee léegi amagut téeméeri at waaw ki leen téyeloon l'islam googu di wax naan ay ñëmantel xam nga li doy waar mooy bu yàggut ba léegi nii ñi ngi génne ay méthodes yu bees yoo xam ne ci jàngale liñ lay bëgg a jàngal rab bi dañ lay indil film bi barki démb rek am na égyptien bu ñëw ci man ne ma li ñu war a def ci école bi mooy science li ñuy jàngale ci wàllu science il faut ñu utal ko ay matière maanaam bu dee photo la bu dee loo xam ne lii la ñu mën a wan xale bi ne ko lii mooy moom mu teg ci bëtam maanaam ñun ñu ngi ciy soog a àgg suñ maam yi ñeenti téeméeri at ci gannaaw ci lañ jëloon méthode boobu te jàngewuñ ko fen di wax ay ngémmiñ tëll mooy lan xale bi ci àll bi la dëkk ñu ne ko xaa gi nga xam ne moo niroo gémmiñu tëll xaa lonku dégg nga ba noonu lañ ko jàngalee bam àgg ci kon
kon ñooñu nga xam ne ñoo téye woon yëf yi ba mu agsi fii léegi yow lan lañ doon ñoom bu fekkee ne nit ki daf koo téye ñetti téeméer mu soog a agsi ci yow nga ne li mu yore woon baaxul kon léew yi nga yore baaxul wala wax naa ko keroog waa ji dafa ñëw rek benn waay bu yabaate tey te xamadi fekk nit ñi di takk sëy ci jumaa ji ay nijaayam ak ay bàjjanam ak ay baayam ak ñooñu rek ñoo fa nekk mu ñëw ne lii kii la nu mu tuddati bidaa la lii amut di wax ba yàlla nattu ko mu ne lii sax sëy bi dafa xaraam parce que lii bidaa la sëyu bidaa la gaa yi bugg a wax naan ay nañ ko génnee jàkka jeeg nijaayam ne leen bàyyi leen ko jarbaat bu xamadi nijaay ju xamadi moo mën a wax ak moom léegi xam ngeen ni ngeen def mu ne ko yow seetaatal sa bopp yow jarbaat sama mu ne ko man sa yaay bi ñu koy takk fii la ma fekkoon man maa teewoon te aaya yi lañ jàngoon ba takk sa yaay léegi nag wax ma yow sa yaay bi naka la demee waaw mu ne kon fa araada rabbuka ay yabluga ashuddahuma yàlla xaar bañ màgg kon nga déggee ci ne yàlla am na lu nekk kum koy dénk kam koy dénk sax mën naa am na ku muy xaar waaye balaa may sori sax dama lay wax ne yonent yàlla Moussa foofu sax ñii nga xam ne damay faral di wax ne ñi nga xam dañuy oote maay nangam di oote ay maqaama ñuy taxaw di mer doo tontu diw man du ma tontu kenn aw ma jot mais problème bi sax mooy lan la yonent yàlla Moussa mi nga xam ne ab yonent la te maqaama boobu ñu koy joxañ sax maqaamaam la waaye bés ba jotagut mu tudd ko moo tax ñu teg ko natt boobu kon yow mi matut dara soo ootee maqaama boo xam ne nii ak du sa maqaama yow kay fi mu ne yërëm la ci coono bi nga nar a daj moom lañ war a def waaye waruñ laa xuloog yow sax mu ne wa yastaxrijaaka ma rahmatan min rabbika mu bugg nag gannaaw buñ demee ba mag ñu génnee seen xéewal googu nga xam ne yàlla dénkaloon na ko muy yërmande ngir ñoom kon kay ak xaalis tamit nekkate baax na parce que yàlla tuddee na ko yërmande kon yàlla ñu yàlla may xaalis waaye li ci doy waar bàyyi mu ne li mu wax yépp man dégguma ko parce que sharia ngi taxaw di wetti soo ne damaa xamoon ne dafa nangam sharia la ne déedéet xam ne waa ji kii du tax nga rey xam ne gaal gi nangam du tax nga mën a nga am darwa dajji gaalu jàmm léegi lan mooy problème bi mu ne ko ma faaltuhu an amri man defuma woon yàlla ma doon defee yàlla moo doon def jël samay loxo jël sama xel jël sama nangam jël sama jëmm ji di ko defee man xalam comme li Baye wax mu ne man xalimba laa rek yàlla may bindee waaye nag xalimba goo xam ne nii man maa koy bindee ak xalimba gu yàlla di bindee nag du nekk benn nag li ñuy bind du nekk benn mu ne ko zalika taawilu ma lam tastati alayhi sabra lii mooy firi li nga xam ne yow mënoo ko woon a xam te yonent lay waxat de yonent yàlla Moussa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nettali xissa bi ba mu pare mu ne yonent yàlla Moussa ak Xadir bi ñuy tàggoo dañuy jàkkaarloo géej gi océan bi am benn picc mu ñëw cop dugal ci gémmiñam ci géej gi di naan xam nga picc moom li muy naan ci géej gi kenn xamut nu mu toll yonent yàlla Xadir ne ko ya Moussa mu ne ko gis nga man ak yow suñ xam-xam buñ ko dendalee xam-xamu yàlla moo gën a néew li picc mi jël ci géej gi kon bul bakkooti man nag li may tëjee wax ji foofu rek mooy li ma jàngat yaakaar naa ñun ñëpp a ko jàngandoor jaratul wax leneen yàlla dana jël jëmmi yërmande muy nit mu def ci moom xam-xam def ci moom leer def ci moom baatin def ci moom lu nekk loo xam ne defut ko sax ci ay yonent ci jamono jooju te li ko tax a jug mooy sant ko ay mission bi bokk na ci ay miskin yoo xam ne dañuy liggéey bu dagan bu war a dundal seen njaboot ku leen nar a tooñ yàllaa ngi yebal koo xam ne moo war a dox sa diggante ak ñoom kon ma déggee ci ne képp kuy tooñ miskin wala koy toroxal wala nga di ko jaay doole di jël alalam di ko wan ne ko damaa am daraja wala nangam na nga seetaat sa bopp parce que mën naa am yàllaa ngi booleeg miskin mi mu koo xam ne boo dajeek moom du baax ci yow néew ji doole nañ ko moytu néew ji doole nañ ko moytu jàpp ne maa am doole maa am daraja maa am sañ-sañ ku ma neex ma toroxal la ku ma neex ma wax lu ma neex mel ni Abu Jahl ci Makka ku indi gëlëm rek nga reen di lekk su ñëwee ne la yow fay ma nga ne xanaa xamoo man may kan loolu mujj ak Abu Jahl rek lay jural nit waaye doomi kilifa yi tamit nañ bàyyi xel ci ne ndekete aw seen yoon yi bàyyi mooy sécurité ci ñoom mooy barke ci ñoom
mooy leer ci ñoom mooy kaaraange ci ñoom mais ndekete ñàkk a jaar sa yoonu baay yàlla du la jàppee rek ku nar a jubadi waaye daf lay jàppee doomi nit ku baax ku nar a jubadi maa dégg baay mu ne lu baax ci ku nekk la rafet waaye ci doomi nit ku baax la gën a rafet mu ne lu bon ci ku nekk la ñaaw waaye ci doomi nit ku baax la gën a ñaaw waxuma nag ne ñu soppali ko ay malaaka parce que bu boobaa yàlla daf ñu fiy jëlee yóbbu fi indi ñeneen te ñun dañ fee bëgg a yàgg nañuy juum moo waaye nañuy nangu rek ne ay doomi aadama lañ buñ juumee rek nangu xam nga man danaay faral di wax ne ñeme dëgg tàmbaleewut ci wax dëgg Cheikh Sidi ñeme dëgg tàmbaleewut ci wax dëgg xam nga ñeme dëgg fu mu tàmbalee ci nangu dëgg mais bu fekkee ne ku la wax dëgg nga mer te ku fi am ku dëgg gu ñu war a wax nga wax ko kon yow da ngaa ñeme rek da nga am fit rek am làmmiñ di wax lu la neex rek te nit ñi bëgguñoo xeex ak yow waaye ñeme woo dëgg de dëgg de waaye lii leeral loolu yëpp mooy wax bu mujj bi mu ne seen baaya baaxoon moo tax yàlla dencal leen waxuma xam nga ki dem bi di la dencal alal di ko sàmm di mandargaal palaasu alal ja di yebal waliyu yàlla boo xam ne mission am daf ci sonn déggal rek yonent yàlla kii Moussa ba muy wax ne aatinaa xadaa ana laqad laqina min safarina haza nasaba dëgg tey sonn nañ xiif nañ loolu yëpp mu daj ko ngekete li taxoon ñuy dem ca dëkk boobu defuñ foo woon dara lu mooy gis xadir yóbbu leen ci dëkk ànd ak ñoom ñu fekkee ni muy sàmmee ay nit ñoo xam ne seen alal lay sàmm bu fekkee ne nag yàlla noonu lay sàmmee sa alalu zahir ji ak sa alalu xaalis bii kon yaakaar naa ne boo amee baatin ci la ko yàlla di gën a sàmm jëlal benn misaal bu ndaw rek fi mu ne nga yaakaar ne doomi président am na liberté ak sañ-sañu ci tur yi lu mu mënti doon fu ko neex mu dem fu ko neex mu taxaw na génn rek dem fu ko neex fa lañ koy fekk mbankaan ko delloo ji ko bu pare bu bañee dañ koy génnee réew mi seet fu ñu ko dénkaane ci mais du taxawaalu ci àll bi daal dëgg lii laa ci bëggoon a barkeeloo pour mu dëppook jotaay bi pour ñu xam ne dëgg amuñ lu may li sëriñ bi wax sànq rek mu ne koo jàkkaarloo rek jàppal ne bàyyi nga jàkkaarloo soo jàkkaarloo nit di gis ci moom bàyyi ngay jëflante kon jëf ji rafet rek la mën a def su la nit ki xool defee lu mu mënti doon te yow jàpp nga ne bàyyee jëf da ngay jàpp ne même bu la saagaa da ngay jàpp ne maanaam da nga bàyyi daf laa wax loo xamul rek nga kii waaye noonu la tey tamit nag Serigne Sidi li gën a affaire problème bi sax mooy gis nga ay mbokk yu dajaloo ci ab dëkk jàmmoo dafa neex ci ñoom parce que man damaa dem ba seetlu ne amul lu gën a métti ci àddina sa mbokk moo xam ne foo dem dajeeg moom te jubóowu leen inna lillahi wa inna ilayhi ndaw lu métti nit koo xam ne foo ko gisee mer te foo dem dajeeg moom te ak ni mer métti te foo dem dajeeg moom te place nag yi nga xam ne mënoo faa ñàkk dem xam nga am na foo xam ne mënoo faa ñàkk dem mënoo ñàkk dem ci jumaa ji mënoo ñàkk dem ci ngénte yeeg nangam ak nangam foo dem gis ko fa mer te mënoo ci moom dara loolu dafa métti loolu nag li koy remplacer mooy ku nekk xoolee sa morom baay boo xoolee baay lu rafet ngay gis bu ko defee dafay neex ñu nekk ci jàmm parce que dund bu gàtt bii nii dund ko ci jàmm dund ko ci teraanga moom moo ko ak bànneex moo ko mën a ëmb mais buñ ci boolee mer dafa métti te mer dafa garaaw mer baaxut mer dafay dofloo nit mer dafay yàq njulliti nit mer dafay yàq teraangaay nit waaw da ngay dem sax ba ne kii teema koo dem jéem koo def dara nga def ko dara jotu ko nga continuer ne xaaral ma yokk waaw man neexaloon naa sëriñ bi waaye moom def na ba pare waaye gisuma dara kon naa yokkaat beneen sëriñ neexalaat keneen say bàkkaar rek nga yokk ak mer di gën a yokk mer rek loolu lu ko jar ci àddina dara jarul kon nag ñun ñëpp nañ delluwaat ci bàyyi summeeku ci suñ bopp ñëpp jël rek jox ko bàyyi lii alquran wax nii ne ku am baay ju baax yàlla teraanga ji la sàmmal sa teraanga sa alal xam nga lii nii man li ma ci déggee mooy maanaam képp ku nekk ci mbooloom baay waxuma dereti baay directement waxuma taalibeem waaye képp ku nekk territoire baay rek maanaam alal ji nga xam ne moom lay bàyyi yàlla jox bàyyi pour mu war a koo dundalee njaboot gi te loolu du dundam rek alal jooju yàlla nee na man maa koy sàmm kenn ku nekk li war a agsi ci yow dana agsi ci yow bés bi mu war a agsi ci yow wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillah
alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi